assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. tey nag dañu bëggoon a yëkkati kàddu yu gàtt rek ci xew-xew yooyu nga xam ni moo dal ci suñu mbokk Oustaz Oumar Sall. bala ñu ciy dem nag am na benn leeral bopp dana ko soxla lool, ndax dañu gis suñu jenn doom joo xam ne ji da doon tontu Oustaz Oumar Sall ci benn kàddu goo xam ne gi da ko yëkkati woon jëme leen ko ci ay photo nee na yoo xam ni Oumar Sall dafa wax ne seen sëriñ seeg mbër yi la ñu yemale nangam mu koy tontu nag di ko jox ay exemple ci lu mu mën a weddee loola ba tudd Makka ak Medina, Makka al mukarrama, Medina al munawwara. man nag su ma fa demul woon duma ci sañ a àddu, su ma fa demul woon teew fa dund fa lu mat weer duma ci wax. Medina def naa fa lu mat juróom-ñaari fan, Màkka moom def naa fa lu mat 20 fan wala 20 fan ak nàngam. kon su fekkee ne yow loolu dafa am lum la wax ba mu metti la ngay comparer ba tudd Màkka tudd Medina tudd baar naanukaayu sàngara wala defukaayu lu bon, Medinatul munawwara ak Màkkatal mukarrama foofa moom mën ngaa wax ne ñàkkul di nga gis nit kuy dox ci mbedd mi di tox, waaye baar amu fa, jëfukaayu lu bon amu fa. jëfukaayu lu bon amul Makka amul Medina, sàngara kenn du ko fa jaay. amul fenn nag fooy dugg ci biir Makka ñu ne la kaay ngay jënd sàngara ñu ne la am mi ngi ni jëndal. amul it ci Medinatul munawwara. loolu moom bi kàddu gi jibee metti na ma lool te yaakaar naa ne ku ko déggit dana la metti. noonu nga xamee ne noonu la Oumar Sall waxe ay wax mu mel na dalaa metti ba tax ngay tontu, moo tax lii ñun mënuñ ci noppi. ngeen moytu di dugg ci njuumte yoo xam ne yéen itam da ngeen di defar ba yàgg mel na da ngeen di yàq. Màkka ak Medina sàngara amu fa, lu bon amu fa. su fekkee ne am na faat fësul kenn du ci teg bët. ka koy def yaakaar naa ne dana dugg cib néeg tëju, tuggaat cib néeg tëjuwaat, tëjati néeg. yaakaar naa ni kon loola su boobaa mënuñoo waxati ne am na fa. kon daal loolu mënuñu ko woon a bañ a leeral ci wax jooju. amaa nag ginnaaw bi nga xamee ne Oumar Sall yëkkati na ay kàddu, njabootug Tiijaan gis ne ñoom moom la tudd. am na ñu wax ne xamuleen li ñu ko jàppeek nangam, waaye nag tombee waral ay gaaf, ndax ñoom ñoo ne woon daañu porté nañu plainte. mbir mi kon de su ko génnee foofu. am na ñu wax ginnaaw bi sax ni wax na ci waxi demub xale yi ci géej gi, waaye lu mën a xew loolu daal moom lañ fi xam, lu ñu mën a jàppandi ne loola mooy sababu ñu woo ko ci yoon. biñ ko wooyee ci yoon teg nañ ko loxo. kon bu mujj bi mu amee man àddunaa cay kàddu. nee na moom oustaz génn na waxal boppam ne yabul tiijaan yi, loolu la wax. ba mu waxee wax ji dama ne noonu rafetul, ndax nag dëkk bii ñuy yewwoo, réew mi ñuy yewwoo, benn kuréel dong ñoo fiy def noonu di zikr di wax allah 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 allah. ñen na ko fii def na ko Omar defee. loolu nag may wax Oustaz Ahmed Lo ci boppam bi muy wax sax nee na defin wa, tudd na sax defin wa. du ma sosal Oustaz Ahmed Lo, vidéo bi léegi laa ko seetaan. kon defin wa ndax dëgg yàlla am na lu mu junj, ndax defin wa rafetul. defewuñu ko noonu. kon su boobaa day daldi dugg ci yëjj, baatu yëjj, suxriya nag bokk na ci li ñu xam ni Laxdar yi wax na ni moom dafa xaraam, mooy di yëjj sa mbokk di ko doya dal. ala kulli xaalin mu nekk sunna ak mu ñàkk nekk sunna. ñàkk def sunna ak def lu dul sunna nag du génnee nit ci diine.
bu fekkee ne tey nag dafa dugg ci zikr maanaam ay tudd yàlla su boobaat nag yaakaar naa ne bu dul sunnaat sunna soosu du doon sunna suñuy mën a bonal ndax tudd yàlla daal yaakaar naa ni képp ku xam valeur am fekk ay nit di ko def ak nu ñu ko mën a defee li fekk dugaluñu ca baat yoo xam ni l'islam da koo jam loola lañ ko war a rafetlu su fekkee ne tooñuñu ci ay nit su dee tànqaluñ ci ay nit su dee occupé wuñu voie publique su fekkee ne seen yëfi bopp la ñu toog ci seeni bërëb di ko fa def loola am nañ ci droit à 100% am nañ ci droit parce que fii am na fi leneen lu dul diine l'islam loo xam ne ñu ngi koy accepté parce que réew mi mooy doxe noonu bu doon diine l'islam réewum l'islam à 100% su boobaa xëy na yu mel noonu danañu xam nuñ koy mën a régler waaye fii pëccaxoo la ku nekk ak sa diine li nga xam ne nag moom laa jàpp ne moo mujj muy wax jooju waaye oustaz Omar wax na fi wax joo xam ne jullit du ko wax mbokkum jullitam diw du woon jullit chrétien la woon diw du woon jullit chrétien la woon koo xam ni kii ay nit mbooloo yu bare topp nañu la ci sa xam-xam yaakaar ne boroom xam-xam nga yaakaar ne boroom yiw nga yaakaar ne boroom njekk nga yaakaar ne boroom mbaax nga yow nga taxaw ne kooku chrétien la woon bay joxe tur wuñ ko tudde woon te loolu yaakaar naa ne ku laajoon Omar firnde du ko indi kon il faut que ñu rafetal defin yi il faut que ñu rafetal defin yi parce que ay jullit yoo xam ne ay julliti neen mënu leen a am jàmm seen biir bés bu ñu xëyee suba yéen a ngi ngir loo ci ay détails nag aussi parce que nag ñàkk def sunna taxul nekk catholique ndax taxul génn ci l'islam taxul nit génn ci l'islam kon ay problème yi sunna ak ñàkk sunna am na ci yoo xam ne yii li fekk ak gul foo xam ne fii dañuy jalgati xàqu nit dañuy tooñ nit dañuy tilimal su boobaa dañuy muñalante ci manqué doomu aadama parce que nag lu mat amu fi kenn ku ci nekk buñ la taaraaroon du ñàkk lu ñu génnee ci yow loo xam ni mën na am du mel na mu war a mel ñu dikk nag ci wàllu jàngale ak jàng ak yeete ak woote loolu suñu borom tabaraka wa taala moo ñu ko jàngal ñun ñëpp ba mu yónnee Muusa ak Haarun wa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkara aw yaxsha yàlla ba mu yónnee Muusa ak Haaruna ci Firawna dafa leen ne su ngeen demee na ngeen wax ak Firawna kàddu yu nooy yu rafet yu jekk ndax loola mën naa jur mu fàttaliku ragal yàlla dellu si waat ci xolam yàlla waxaat Muhammad rasulullahi ne ko ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati hasana wa jaadilhum billati hiya ahsan wooteel ci yoonu yàlla waaye nanga ko booleeg xereñ mooy lan xam fan la nan la ak kañ la sooy wax ak nit ñi nga xam yan propos ñoom ñoo jekk ci ni nga leen koy waxee ngir seen xol ya mën a toj munoo jàkkaarloog nit di ko saaga munoo jàkkaarloog nit ne ko jaamukatu xërëm nga munoo jàkkaarloog nit ngi ne ko say maam ña nga ca safara munoo jàkkaarloog nit di ko toroxal munoo jàkkaarloog nit di ko tudde tur wudul turam ba pare moom mu lay wuyu ci loolu jàmm di xew déedéet lu ne dafa am xikma bu muy laaj ñun ñii ak suñu doyadi suñu ñàkk solo suñu néew xam-xam ak suñu ñàkk rafetu làmmiñ teewul am na ñu bare ñoo xam ne ñi ci suñu kàddu gu doyadi gii ci la ñu jaaree ndax lan dañu ko nooyal bi ñuy wax ak ki ñuy waxal dañ ko nawloo wàcc ba tolloog moom léeg-léeg sax nga fekk nit ci loo xam ne lii xëy na du loola ngeen ànd ca di naxante ba la nga bëgg nga am ko ci moom waaye nit ki nekk ci dara loola moom la dund bi mu juddoo lañ ko nàmpatal mu yaru ca màgg ca nekk ca ba jeexital ca yaramam kooku pour nga mën ko dindi dafay laaj stratégie dafay laaj uslub boo xam ne bii bu rafet lay doon bu dal lay doon boo xam ne bii mën nga ko convaincre waaye ku la dégluwul noo koy convaincre te ki nga xam ne dangaa agsi attaqué ko dégloonte dootu fa am bu ko defee bokk yi man daal maa ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala ci baaxam ak yërmandeem moom foofu mu nekk Cheikh Oustaz Omar Sall yal na ko fa suñu borom jox d'abord xolu muñ ak kattan gim ko mën a déggoo parce que bërëb la bu doyadi boo xam ne nit ku baax jaar na fa ba tàyyi ci ay anbiya ay rusul ay nit ñu baax ay ulama ñoo xam ne ñii defuñu woon lenn lu dul dañoo dajeek jaayir tooñkat mu dugal leen ca kon moom mi jomb ko jomb ma jombul keneen
kon foofa du bërëbub toroxtànge ku ko jàppe loolu xamoo lu xew du bërëbub toroxtànge li fekk yow la fa yóbbu du sàcc du fen du njaaloo du def lu bon loo xam ne lii lu ne féng xëy na njuumte la goo xam ne gi njuumteeg doomu aadama la wala ñu neen ci say nattu la bokk su boobaa dañ koy ñaanal suñu borom mu jox ko xolu muñ génnee ko ca ñi nga xam ne ñoom la ko seqal ñoom it yàlla na suñu borom jox leen xolu muñ ba ñuy jéggalante di jëlalante ba ñun ñu dem ca l'essentiel parce que réew mi soxla nañu xale yi jàng soxla nañu xale yi yeewu soxla nañu tamit ñu musal leen ci ñi nga xam ne ñi ngi lal ay ndëgg sërëx ci wàllu lislaam ak ci yeneeni anam pour loolu ñun ñu àndandoo xeex ko kon loolu su fekkee ne ñi nga xam ne ñoom ñoo ko war a xeex ñoom ñooy wëlbatiku di xeex ci seen biir loola moom yaakaaruma ne li ñu bëgg dana am ndax nag lislaam ay noonu la am ci wet gu ne nag te loolu yaakaar naa ne ku nekk jël nga ci conscience kon ñi nga xam ne dañoo woote woo bokk ci lislaam te kenn mënut a génnee sa moroom ñooñu dañoo waroon a fexe ba juboo autour de l'essentiel la nga xam ne moom moo ëpp solo ci seenu ànd ñu fexe caa juboo ya ca des ñuy naxante ndànk-ndànk ba fexe ba kenn ku ci nekk rek mën a dégg sa moroom su boobaa danañu mën a daje ci bërëb boo xam ne ñi jéggale lee ñi jéggale lii ndax ki nga xam ne kii mi ngi julli mi ngi woor mi ngi joxe zakat su dem màkk jotee dina dem màkk mi ngi jàng alquran mi ngi def li nga xam ne lii mooy jëfi jullit yi nga xam ne mooy faraid yi mu des lan ay sunan mais sunan yooyu nañ ci naxante di waxtaan bu baax ci suñu biir nit ki booy wax ak moom nga indi ko ay adilla te bañ a nekk nag yow koo xam ne kii da ngay attaqué parce que diine ji yàlla yónneetul kenn koo xam ni kii dangaa war a takk xare wala ngay bund xataal nit ñi wala nga leen di saaga wala nga leen déedéet wax leen carrément ne leen lii baax na lii baaxul lii ci la bokk la ca des bokku ca ci kaw rafetal itam nag bil xikmati wal mawizati al xasana wa jaadilhum billati hiya ahsan su ko defee lépp baax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu